Bismillah, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Cheikh Omar Mbaye, kon ñu tambalé xamna mbokk mi la wara dalal dafa melne dafa nekkul ci connexion. Kon ñu japp ci ba kërëmuy exsi inshallah taala. Di sante sunu borom subhanahu wa taala bu baakha baax. Di ñaan mu dolli ñu ay xéewal. Xéewal gi mu defal tay ji rek di xéewal gu mag gu reey lool. Wo xamne japp na ne ab julit man ta am xewal gu gëna mag gi moy sa mbokum julit mo xamne am nat dafa tegon ci kawam mais borom bi subhanahu wa ta'ala teggi ko ci sababu ay mbokki julit ñu takkato di def lañu man ak lañu mënut di ñaan seen borom subhanahu wa ta'ala yalla genné ko ci jafé jafé yoy lola tay suñu borom defal nuko imam aline badra ndaw borom bi subhanahu wa ta'ala dogal mu libre tay ca loxo yi nga xamne la nekkon waye natou bi nga xamne mom la borom bi subhanahu wa ta'ala defal ci kawam yu don la ci cheikh omar mbay tay ji li am lum lay fatali lan lay fatali yow ci dunduk sahaba yi ba ci yonte bi sallallahu alaihi wasallam sax waye dunduk tabi'in yi waye dunduk salafu salih li lu la ci fatali lol moy suñu laaj bu ñeuk cheikhana omar mbay barakallahu fikum assalamu alaykum bismillahir rahmanir rahim alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala mbok groupe bi ñu ngi leen di nuyu te di leen ziar di ñaan borom bi tabarak wa taala mu boole ñu defal ñu tawfiq ci aduna ak ci alakhirah. Gannaaw loolu señ pap ñu ngi lay nuyu di wax ne bis bi bis la boo xam ne bu am qiima la maanaam bu am solo la ci xoolu képp koo xam ne gum yàlla mu ngi ci xolam bi tabaraka wa taala. Waaye rawatina ñun ñi nga xam ne ñoo dëkkee ci gox bii ci Afrique gi rawatina ci Sénégal ak Gambia ngir xéwal gi nga xam ne moom la ñu borom bi tabaraka wa taala defal ci booyal gi nga xam ne mooy Imam Ali Badra Ndaw ñu ñaan borom bi tabaraka wa taala mu wattu ko te sàmm ko te barkeel njabootam barkeel ab liggéeyam. Muy nag loo xam ne wax dëgg yàlla loolu la ñu yaakaaroon ndax gannaaw guddi gu ne bët set moo say topp gannaaw jafe-jafe bu nekk it yomb-yomb mooy ñëw gannaaw tuuma gu nekk ci koo xam ne ku baax la ku dëggu la ku set la ak setal rek moo cay mën a topp kon nag yaakaaroon nañ ko bettuñ ñu woon benn yoon itam lu mel nii am ci ku mel ni moom kon alhamdulillahi rabbil alamin. Waaye nag ñu am ay mbir yoo xam ne dañ ko cee jàngee yooyu la ñu bëgg a leeral insha allahu tabaraka wa taala. Borom bi tabaraka wa taala dafa wax ci alquran ne bismillahi rahmani rrahim alif lam mim ahasiba annaasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Borom bi tabaraka wa taala mu ne est ce que nit ñi dañoo foog ne dañoo ñëw rek ne gëm nañ ñu bàyyi leen noonu rek te duñu leen nattu. Est ce que nit ñi dañoo jàpp ne dañu naan gëm nañ rek borom bi tabaraka wa taala bàyyi leen noona te du leen nattu. Borom bi ne walaqad fatanna alladina min qablihim nee na ñi nga xam ne jiitu woon nañ ñooña nattu nañ leen te nattu ba kat résultat bi mooy fala yaclamanna allahu alladina sadaqu wala yaclamanna alkadibin. Borom bi tabaraka wa taala dina xam ñi nga xam ne dëggu nañ ak ñi nga xam ne dëggu wuñ dañuy wax rek loo xam ne ni nekkul ci ñoom. Kon nag lii nga xam ne moom moo daloon suñu mbokk waaye di suñu sëriñ di Imam Ali Badra Ndaw
yani yalla wottu ko te sammu ko lola ben nattu rek la won bo xamne borom bi tabaarak wa ta'ala tek nako kenn ko xamne dafa don bay ci waru yununti bi alayhi salatu wassalam waye da don bay ci waru mbollem yununti yalla yoni won di bay ci waru sahabatul kiram ridwanullahi alayhim suñ borom tabaarak wa ta'ala ciirul ko ci len la nga xamne ñom dan na len dal ndax yununti bi sallallahu alayhi wasallam mo wax ne ashaddu an-nasi bala'an al-anbiya'u thumma al-amthalu fal-amthal neena ki gëna tar nat ci nit ñi moy yununti top nak ke len gëna jégé top ke len gëna jégé mu ne yubtala ar-rajulu ala qadri dinihi kenn ku nekk rek ñu koy nat ci kem dinam su dinam degeere man nañ ko tek nat bo xamne bu 10 la su dinam woyofé ñu tek ko nat bo xamne bu woyof la mu tolo ak dinam kon nak ku doon bay ci waru yunus yalla muhammad alayhi salatu wassalam ba lu melni fekk la sa da nga xamne li lenn la ci dalon yunus bi sallallahu alayhi wasallam way ci dalon yunus yi nga xamne ñoko jitu waye ci dalon mbollem nit ñu bax ñi nga xamne jitu nañ suñu fatale ko ci nit ñu bax ñi nga xamne ño jall ci seeni nattu ibrahim alayhi salam sanni won nañ ko ci safara sa yusuf alayhi salam tejon nañ ko ci kasoga yunus yalla muhammad sallallahu alayhi wasallam genne won nañ ko dekkam umar ibn al-khattab radiyallahu anhu ca mihrab bamu don jite fa lañu ko fek ray ko usman ibn affan radiyallahu anhu ci ko kamilu al-qur'anam ci lañ ko rendi ali ibn abi talib radiyallahu anhu ca mihrab bamu don jite fa lañ ko fek ray ko imam ahmad ibn hanbal liñ ko door ci ay yar ken xamul num yem ba nopi daldi ko tecc ci kasso fi di shaykhul islam ibn taymiyyah rahmatullahi alayhi dañ ko tecc ci kasso bi mu fatu fa waye kasso goga ñu tejoon ko cheikh albani rahimahullahu ta'ala momitam duggal nañ ko ci kasso goga tecc ko fa lolo kat dafa melni moy aaday suñ borom tabaarak wa ta'ala ci nit ñi nga xamne nit ñu bax lañ lolu feddi li aya bi nga xamne mom lañu jangoon legi ahasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun wa laqad fatanna alladhina min qablihim fala ya'lamanna allahu alladhina sadaqu wa la ya'lamanna alkadhibin wa li am solo moy natou bu nek bu fekke ne ci kaw ku bax la teggu da fay mujj soppe ko kewal manam mihna bu nek suko yalla tege nit ku bax day mujj soppeku minha day mujj soppeku ak tewal ci mom day mujj nit yu jange ci ay dars yo xamne yu bari la te am solo timna juroom ñenti point yo xamne manes nako jange ci natou bi nga xamne mom la borom bi tabaarak wa ta'ala tegon ci ki nga xamne moy sunu imam di imam ali badr ndaw yal na yalla wattu ko te samuko tombe bu ñek bi moy jangé nañ ci natou bi ak mana muñum ci xam ngeen ne muñ lu am solo lol la ci ab julit waye fayuk muñit borom bi rek xam num em innama yuwaffas sabiruna ajruhum bighayri hisab suñ borom rek mo xam fayuk muñ numu em imam dir bi nga xamne ci la nek ci kasso gi comme ni ngeen ko xamé man ak yeen yep dir bobu yep mu ngi and ci ak muñ lo xamne kuko deg rek da ngay waru ci at yi mu am ak metti yi nga xamne ci la nek waye nan la meuna muñe faaso muñ gi ba nga xamne ñi nga xamne ñom ñoy dem sax diko seti di waxtaan ak ñom day melni ñom ño am natou mom moy ki nga xamne dara jotu ko mom ngir dalal gi mu len di dalal ak deugar gi nga xamne mom la deugar ak muñ gi nga xamne mom la muñ lolou jange nañ ko ci bir natou bi nga xamne mom la ko borom bi tabaaraku ta'ala tegon te lolou lu am solo la waya ñaari lu tombu bi jange nañ fi xam xamu imam ali yalla yalla samuko ndax jappuna ne ñi nga xamne doon nañ teewu ca atté kay ba
rawatina ci fan yu mujj yi waru won nañ lol te yimu ci xam xam bi nga xamne mom la ko borom bi tabaaraku wa ta'ala seddi ci amna ñu bari ñuko doon deg ño xamne xamu ñu won niveau bi nga xamne mom la ko borom bi tabaaraku wa ta'ala may fugu la ko yëkëti ci xam xam xamuñ ko won ludul bi nga xamé né lu melni xewna kon lolé itam metti won na deug la waye li itam nek na njëriñ légui waye ba ci itam mbokk yi xam nañ ci imam ni mu amé li ñu tuddé fiqhul waqi' manam dafa bok ci critère yi nga xamné da'iyé bi da ko wara xam moy li muy dundu jamono bi muy dundu ak nit ñi nga xamné ñom lay dundat té lolu feñ na bu baax ci atté bi buñ waxé franc-maçonnel franc-maçon yi buñ waxé daish buñ waxé walu histoire ci jamono yi nga xamné mom lañuy dundu ak yi nga xamné moy xew ci suñuy gox goxaan yi suñuy bor yi luway rew mi yoy yep dañu fekk imam woné né ndike tuné ab da'iya warta nek ko xamné du xam li nga xamné moy waqi am liko wër mu diko dundu warul doon mukk ko xamné ku koy suri la ba du ko xam lool motax wet gumu ci wax rek ña nek fofa dañuy waru dañuy japp ne ki kat li dong mom la xam subhanallah loolay itam bu fekkone ne li amudon natou bu metti bi bu fekkone ne amudon ni ko non loola man na ñak feñ suñu bare bare ñu xam ko xam xeyna amna ñu mu jégué won ño xamne ñom doon nañ xam loola waye ni ko non amna ñu bari ño xamne dañu doon mujjé duñu ko xam ni muy développer walu jihad fi sabilillah ak ni nga xamne non la ko l'islam santane ak mbolo yi nekk ci ko suuf ci niñu koy doxé tay loola yépp mu diko léral diko franc faaccé benn par benn woné na né imam ku xam waqi am la manam li nga xamne ni mom lay dundu lolu ay nitam diko dundu jamono diko dundu lolu ko ko xam la waye tam batay mbok yi nat bi nga xamne mom la borom bi tabaarak wa ta'ala tegon suñu imam xamé nañ ci bara'atu ahli sunnati min al a'mal al irhabiyyati xamé nañ ci ne wa sunna duñu mukk ay nit terroriste te duñu ko mossa nek képp ko xamné ku xam sunna la jang sunna la koka mo gëna sori terroriste waye abra tarikh manam ci bir histoire jippi yunus yalla muhammad alayhi salatu wassalam ba suñu jamono tay ji nit ko xamné ku japp ci alquran ak sunna la kuy top borom xam xam yi la di xéñtu seeni jeexital koku du mossa nek li ñuy wax tay terroriste du ko mossa nek lan moy intérêt julit ci tour ay deret lan moy intérêt julit ci dimbalé shaytané ci ab xeyam shaytané bu xeyé bëgg bëgg moy mu womat ñi jëmey leen safara ki nga xamné da fekk aw nit ba nopi da di leen taal ay bombu ñu faatu wala mu door leen ay bal ñu faatu ngir pass pass bu mu am ci ñom koka deful dara lu moy dimbali iblis ak shaytané ci xey bo xamné ni iblis ci lolay xey shaytané di ci xey kon niti sunna mënul nek terroriste abadan lolou dafa manta nek ku xam niti sunna xam ni muy doxé xam jangale mi nga xamné mom lay top té moy alquran ak sunna yaronte bi alayhi salatu wassalam koko du mëna nek lolou motax du ñombé ben yoon ñu daldi weddi tuuma yoy nga xamné mom lañ ko tuumaloon diko ko askané deke tone fekk mom mu ngi doon bay waram ci wagn ay nit ño xamne dañu bëggona soobu yoon wo nga xamne yoonu reer la di dugg ci lu dawul jihad ñu diko tuddé jihad deke tone mom mu ngi doon bay war ci wagn na ay nit ñu bare bare ño xamne dañu narona jaar yoon wo kon ahlu sunnati wal jamaa du imam rek de waye ahlu sunnati wal jamaa bi sifatin aama dañu deñtelu ci ñi nga xamne ñoy def jombe yu mel nonu ak yaqute yu mel nonu ñu ñëpp dañ ci dañu dëñtalu ci ñom waye ba tay mbokk yi jàngé nañ ci natt bi nga xamné mo dalon imam jàngé nañ ci bëgg sa réew imam mbokk yi dafa amé ay tolam di bay
sañ ci lo xamne manes nako tuddé dëkk bopam am all bu yaatu bo xamne jamono yëm fay dëkk bërepp bu wét la mu nekk fa ak ay dongom di jàngalé alqur'anul karim tire bi yalla bi di yar ak njabotam waye di yar population bi ñi say mak mu leen di yar ci ay khutbam ñi say ndaw mu leen di yar ci am jàngalem mo xam ci daara ja la wala ci école arabe bala waya di len jangal itam liggey nak di len jangal jom ak takku ak liggeyal sa rew ndax kat ndaw kuko beug tete dang koy jangal xam xam jangal ko liggey ndaw li nga xamne dafa gis serignam bole wante xam xam ak liggey yore ay tolam di bay du talal kenn loxom xarul état xarul kenn mané koku exemple la bu maga mak ci bëgg réewam waya ak liggéeyal réewam waya ak yar ay ndaw yo xamné day jëmbat lolu ci ñom lolu itam feñ na ba tay ci natt bi nga xamné mom la borom bi tabaaraku ta'ala tégon suñu imam waya ba tay mbokk yi feñé na ci natt bi bëgg go xamné réew mi bëgg nañ ko borom xam xam yi mbokk yi xam ngeen ne imam du ab xaaliss bu mu yoré xam ngeen ne imam nekkul ko xamné dañu naan ab serigne la ci cadre bi nga xamné mom lañu jappé serigne fi manam serigne bo xamné aw sant ci la nekké ab serigne imam nekkul ci yoyu dara waye and ak lolu yépp lu taxone mbolo mi di raj raji buñu woté place ba di fess nit ñi di bayyi seeni liggéey di bayyi lepp lo xamné dañ ko doon def seeni soxla ak lepp ñi di ko bayyi di wuyju ci tribunal ba loola dara waralu ko lu moy bëgg go xamné nit ñi bëgg nañ ko borom xam xam waye bëgg nañ ko itam nit ko xamné ku bax la loolu mo jaralo nit ñi li nga xamné nit ñi bañ commencé wax né dañ koy atté amul wote buñu wote lu moy la fay nek ci mbolo ken xamul num yam bo yexé ñew sax so ñewé da ngay fekk cour bi fess na ba do am fo dugg waye leg leg sax biti bi so xolé nit ñi da ngay waru ngir bëri way bo xamné nit ñi bari nañ ko loola nak limi waral moy imam du ab politicien imam du ab serigne ci cadre biñu koy waxé manam serigne bo xamné sante aw sante motax mu nekk serigne du imam du loolu waye li tax nit ñi bëgg ko du daralu moy bëgg gi nga xamne mom lañu xam ci mom mu bëgg ko yalla bëgg ko ab yonentum bëgg ko diina l'islam waye bëgg ko population rewam di len yar di len jangal kon wa rew mi gacce ngalama ñum itam ñu bëgg ay boromi xam xam lañ waye ba tay jangé nañ ci ne deug la jamono yaquna ci walu atté waye ba bis tay ji amna ay atté kat yo xamné yu jub lañ amna ay atté kat yo xamné yu bax lañ amna atté kat yo xamné deug rek ka leen ñor waye deug rek mo leen yittel mom lañuy gëstu sa buñu ko gisé rek danañ ko atté amna ñu atté kat yo xamné xam nañ né lepp luñu atté fi ci aduna dañ leen taxawal ëlëk yowmal qiyama ñu atté waat leen ko ñom ndax tégon nañ ko ci deug tégon nañ ko ci mandu est ce que tégon nañ ko ci teggi togn ak tuuma ci ko xamne dañ ko togn da paré tuumal ko lo xamne ni defuko xam ngeen ne yunus tibbi alayhi salatu wassalam neena atté kadi ñett lañ waya ñaar ñi ñepp safara lañuy dem kenn ki mom moy ki nga xamne ni mom moy dem aljanna kon nak atté kadi ni ñu doxale ni ci mbir mi lolu dañ ci wax ne alhamdulillahi rabbil alamin deug la de walu atté bari na yakute de way li ñu gis ni luy dal xel la kep ko xamne dañ ko togn su deme taxaw ci kanam atté kat ba di jox ko la nga xamne mom la mom ci deug jox ko li nga xamne mom la am ci deug lolu sant yalla la bu baakha baax batay bokku na ci yi nga xamne jangé nañ ko ci roy go xamne imam da ko daan roy suñu mag ñu baax ñi sey ndeysaan suñu mag ñu bax ñi de ak bari ñu leen di mbubbo ak bari ñuy jundé ci seeni tour
ak bari ñuy dundé ci seeni barké té suri lool seeni tank suñuy mag ñu baax dañoo amoni seeni tool diko bay diko dundé ñom ci seen bop dañu daan liggé am ay tool di bay di dundé yoré seen daara di jang alquranul karim baat bobu ci lañ leen xamé won sëriñ ñu dem ba nga xamné tay li ëpp ci ñi nga xamné dañuy askano ci ñom ñi sa ëpp amuñu liggé do dem ci daara ja fekk leen ñom ci seen bop ñuy jàngalé bal ñu ci bare bari do leen gis sa jakka ya ñuy khutba ak julli ñu ci bare bari ci ñom sax pour nga gis leen da fay laaj nga rang rang go xamné gu suri la da fay laaj nga son lool way leg leg sax da fay laaj sa poste bi dis pour nga man leena gis té nak mag ñu bax ñu nekkon ci rew mi ni dé képp ku leen bëgaana gis so ñëwé ci ñom gis leen so démé ci jakk ji gis leen so démé ci seeni tool gis leen imam woné na né loli mag ñu nekké won fa ci am seeni tool diko bay waya am seeni daara diko jàngalé yoré juma yi di khutba lola moy askano ca magña lola moy askano bi nga xamné askano bu wër la waye dul yoré santé wi wala yoré ciowli wala yoré barké bi rek diko dundé ta def lo dara ni rog la waja don wax né inna wa in ahsabuna karumat lasna ala al ahsab nattakilu né né ñun dé suñu askan su foré yi té tedd dul né ci askan wo rek lañuy sukkandiku nabni kama kanat awailuna tabna wa naf'alu fawqa ma fa'alu dañuy tabax comme ni nga xamne suñuy mak non lañ daan tabaxé waye dañoo fas yene def lu upp la nga xamne ñom mom lañ daan def kon nak imam woné na né ki nga xamne mo bëgg roy mag ñi dafa wara déllu ci la nga xamne ci la mag ñi nekkon moy di jang ak di jangalé ak di yéré waye duul di teju ak ñaka jangalé ak yu mel nonu bokki kon liñuy mujjé moy yoyu bokku ni ci njëri ñi nga xamné natou bi amna ko te jur ko xamné ñu né imam ndaysan ndike nit ku sori gis gis la nit ku reuy ay mebeut la té nak rew muy ku mel ni lañu soxla sëriñu daara bo xamné dafa nekk ci xélam ak ci njangalem rudd ay yoon bind ay plan yo xamne da nan plan yi buñu ko tege rew mi dina dem kanam ci développement rudd ay plan yo xamne da nan plan yi buñu ci jare jangum rew mi dana jëm kanam waya diko jëmmal itam nak diko jëfé ñu diko gis ñakul ngeen deg ci bit projet bi ne imam bind na ben plan bo xamne bimu ko bindé ba nopi place yimu ko wara jaaré ci état bi jaaralé nako fi woné né jappuna né Sénégal bu jaaré ci yoon wu melni su boba Sénégal dina nek réew mo xamné réew mu am développement lay doon ndeké tourné daayé bi ak Serigne Daara bi dur rek né yoonam ci daara ji rek la nek dedet gis gisu Serigne Daara bi da wara gëna sori lool gis gisam bi da wara yegg ci politique bi ak ni ñu koy defé da wara yegg ci état bi ak yoon yi nga xamné mom lañuy doxé da wara yegg ci atika yi da wara yegg ci mbollem lo xamné soxal na réew mi waye soxal na doom adama nit ku melni ak doxalin wu melni mom lañu fekk ci Imam Ali yalna yalla sam ko te wattu ko kon mbokk yi japp na né dañuy far taxaw fofu rek inshallah di sakku ci mbokk yi né ñu jéggal ñu tay ñu em ci mbiru imam su ko défé bu ñu toggé bé ñaari fan ñetti fan ci kanam inshallah ñu dogu ñew ci aya bi wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.